Salaamaaleykum papa yaa ngi toog non tooguma de damay bërëm te yow mi sax lu nekk sa bopp bi aca kay toog ni non père li ay luxe la quoi li ay luxe la léegi li ma xew xawma luxe xawma luxe déedéet mel ni jàll ngoon sa kaw bopp bi aca dama jël fee dem danga jënd ñaar lancet ak benn saabu ak benn diwlin mu ndaw aywa non papa dafa soof quoi leeram ay jamonoom ay toj leen doon woto te tey mu bëgg ma laal daal maa ngi laal sama luxe yu naas bi nekk fi di jéem sa wote quoi Jallow jaama ñaar lancet ak benn saabu mu ndaw ak benn bideelu diwlin mu ndaw waaw lu nekk sa kaw boobu moom comme paq feeraay xanaa dañ lay ndal yow lancet mu la ndal dama si kenkaari jënd maatoog beneen dama nu ma jaay maatoog beneen yow lu soyoon si may ndal ak suma du ndalu may wat sama karaw pokotaan yi waa jugal fii waa del leen soyoon rek karaw pokotaan si ñaari lancet ak saabu teg si durit kon sa karaw pokotaan meñ na ak doole bi masha Allah Jallow bu yeboo nga jaay ma dem soo génnee si bitik bi naa la defaral bagage papa dem naa ci Jallow ne ko mu jaay ma lamset mu neen duma jaay Ablaye man duma sa morom dama bëgg nga dem jëndi lamset léegi laa la wax baña ndalu rek moo tax nga nekk fii di fen di kii génnal kër gi wuti lamset laa la wax papa man duma jooy xaw ma looy jooy boo jooyoon ba jooy may nees tey di nga ndalu xale bu ndaw naan day lox jóge fi dama wuti lamset gaaw man dal la waa mais laay xar ma bopp laay naka la baay yaa ngi jàmm waa Ahmed maa ngi nii rek maa ngi si jàmm bu baax mais laay tey dafa mel ni kam nga laal de baay nu fa demee noonu kab bi moo la de bi xanaa la mooy jox yow nag li mu la yàq danga bari wax loo tuddee sama kab doxal lañu jàngi te nga noppi booy waa laay yaa ngi siisu de gaay waa baax na nañ dem Abdoulaye enlève ta casquette Moussa kab bi mënuma koo dindi de démb sama tante da ci toqal fonde gu tàng daa lakk quoi moo tax mënuma koo mais Moussa waxul dëgg de ndal la wut moo tax mu sol ka Ibu léegi da ngay fen bu dee léegi dana lakk simil sa mbaxane bi ñu xool ndel fondo xaw ma looy ree sa ñuulaay ngay mel ni 2 heures du matin taisez-vous mooy waa classe bi dañoo réew quoi mais wax ñu ay mbalak nan la ay ndel fonde mais paa bi lépp paa bi nañ ko teg quoi paa bi nee na bu ma wutum ndel man damay wut ndel donc lii na la quoi waaye nday faatu bu ma wax dara xam naa su ma ko jàppee naa ko mokk ñuulaayam boobu waaw mais laay paa bi dana mujjee xolli baax na ci yow ne woon naa nga watu nga naan dangay lox léegi lox yaa ngi nag respecté ma yow danga réew ba dof yow man sa mag la waroo ma wax lii dama respecté boy loolu yëpp sa affaire la paa bi moom lamsetam la yor ku fi yor sa karaw naan dangay lox lu am jàpp la nit ñi def pombiteer la lay def da lay xolli ba nga set wicc boyow danga réew trop nga jóge fi sax réew ba dof àdduna ay sa kanam ay ku amul karaw bokko ku amul karaw bokko ku amul karaw bokko man xama dem peñe wuji sax cey karaw bay mur yow réewoo sax